En fait, aujourd'hui marque une journée très importante pour nous, journalistes, surtout particulièrement pour nous, jeunes reporters. Donc, il est important qu'on se tienne des panels de ce genre pour discuter sur l'avenir et la situation par rapport à ce métier. Aujourd'hui, on est à l'ère de l'intelligence artificielle. Beaucoup de nos camarades jeunes reporters utilisent l'IA dans leur travail au quotidien, mais n'en connaissent pas les avantages et les inconvénients. Donc, il est pertinent à notre niveau d'amener des experts dans le domaine qu'ils viennent discuter avec les journalistes pour connaître quels sont les atouts, comment s'adapter à cette nouvelle technologie, mais surtout comment se prémunir d'une certaine désinformation et des attaques concernant tout ce qui a trait à la cybersécurité. Donc je pense qu'aujourd'hui, il est très important que les journalistes soient à l'ère du temps, surtout par rapport à ces outils numériques qui sont des thématiques, des sujets d'actualité, mais qui sont rarement abordés d'une manière adéquate par les jeunes reporters. Les étudiants en journalisme sont les futurs jeunes reporters. Ils sont dans des écoles de formation, certes, mais ils exercent déjà le métier. Donc je pense qu'il est très pertinent de les convier à ce genre de rencontre pour qu'ils puissent s'imprégner davantage dans ce métier et surtout par rapport à des thématiques aussi importantes. En tant que président de la Convention des jeunes reporters, je pense qu'aujourd'hui marque une étape très importante parce que c'est le premier panel qu'on organise et qui s'inscrit dans une dynamique de continuité par rapport à nos formations en continu qu'on compte faire parce qu'on compte impacter pour le travail des jeunes reporters, surtout dans la formation continue. Et dans cette lancée de formation continue, ce panel s'inscrit dans cette dynamique. Il y aura aussi d'autres panels et d'autres ateliers sur l'intelligence artificielle, sur la santé, sur la sécurité, mais on compte aussi beaucoup nous investir dans la désinformation, dans l'éducation aux médias. Il est très important qu'aujourd'hui, qu'on forme une génération de jeunes journalistes engagés qui est prêt à faire bouger les lignes pour redonner cette très belle image du journalisme au Sénégal, pour donner de l'information, pour être ces sentinelles de la démocratie. Tout à l'heure, le directeur de la communication, représentant du ministre de la Communication, a dit des propos très importants. Aujourd'hui, on est à la phase 1 de ce fonds qui sera distribué à 12 médias et qui vont se restructurer, qui vont bénéficier de ce financement. Nous, en tant que jeunes reporters, on sera là pour voir quels sont ces médias et aussi quelles seront les mesures d'accompagnement pour permettre aux jeunes reporters d'améliorer leurs conditions de travail. Tout à l'heure aussi, il a abordé la phase 2, sera une phase beaucoup plus intéressante à notre niveau parce qu'elle permettra d'incuber ou d'accompagner tous les jeunes reporters qui souhaiteront entreprendre dans les médias parce qu'il y a beaucoup de jeunes reporters qui aujourd'hui qui sortent des écoles de formation, soit ne trouvent pas quelque part où travailler, soit ne sont pas très à l'aise dans certaines rédactions, ils veulent entreprendre. Je pense que c'est très important qu'on les accompagne et je pense que la phase 2, tout à l'heure, le directeur de la communication l'a dit, portera ce projet d'incuber des jeunes reporters et je pense que ça, ce sera notre combat et on restera à l'écoute et on va voir qu'est-ce que ça va donner. Ndaje bi nga xamante ne tey am nañ ko fi tey noonu ndaje bu am solo parce que tey ñu ngi wax ni journée bi nga xamante ne moom lañ jagleel liberté de la presse te ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañ di yëngu si mbiru taskatu xibaar amuñu lu dul bés bi nag dañ ko jëmmal naka lañ ko jëmmalee dañ ko jëmmal ne dañuy toog waxtaan si lépp li nga xamante ne jëm na si xarala yu yees yi si biir xarala yu yees yi nag am na li nga xamante ne ñu ngi koy woowee intelligence artificielle moom mais xaw na soppi liggéey bi xaw na soppi jamono mais suñu liggéey bi nga xamante ne moom la ñu woowee journalisme dafa def si gën a dugg parce que lépp kii taataan xibaar mën na si dem am si lépp li nga xamante ne war na ko mën a am waaye ñun nag li nga xamante ne war nañ ko def mooy taxaw seetlu yow de ab taskatu xibaar nga yaa ngi koy utiliser naka nga ko war a utiliser si yan anam nga ko war a utiliser lan nga war a moytu looloo waraloon tey ñu daje fii waxtaan si parce que tey bés bi warul doon bésu mbumbaay du bésu ba nga xamante ne dañuy feetu bés boo xamante ne dañuy toog xalaat waxtaan lépp li nga xamante ne war na jëmale liggéey bi kanam ndaw yi ñi ngeen gis fii tey ñi nga xamante ne dañuy jàng si école yi ñoom ñooy avenir bi ñooy futur bi maanaam tey ñoom ñi ngi si ay école de formation certes mais doon na ñi nga xamante ne ëllëg am nañ njort bu rafet si ñoom bi nga xamante ne war nañ doon ay taskatu xibaar donc indi leen si ndaje yu mel nii daf ñuy gën a dalal suñu xeet parce que dinañ xam métier bi am na fu mu jëm am na ay ñi nga xamante ne ñoo leen fi jiitu nekkuñu fii di wër ay plateau di wax li nga xamante ne mooy naka su dul noonu waaye dañuy taataan dañuy xool naka la métier bi mën a jëm kanam ak yan outils lañ mën a utiliser mbébét bi mooy lu dul gën a jàppale jeunes reporters yi si seen formation tey ab tàmbali la rek soo leen gisee panel bi indi nañu ay experts pour ñu waxtaanti dinañ gën a def ay ateliers dinañ wër Sénégal pour jàppale jeunes reporters yi dans leurs conditions de vie et de travail parce que ñun dañoo sonn si stage yu dul jeex yi prestation yu dul jeex yi contrat yi nga xamante ne balaa ñoo gis CDI ak retard de salaire yi donc jàpp nañu tey ñun dañuy accompagner jeunes reporters yi te si loolu la ñu wax le ministère de la communication ñu ne ko ñun de am nañ ay patron de presse soo leen jàppalee patron de presse yi jàppale ngeen ñu sànq moo tax sax lu si bëri ñun
ñun moment bi ñuy wax nii dañoo taxaw ngir lépp li nga xamante ni dina gën a dooleel taxawaay jeune reporter yi si formation si couverture maladie si lépp li nga xamante ni jëm na si wàllu coopérative nañ si taxaw. fond bi nag dafa doon loo xamante ne dañ koy rafetlu bu baax cet après-midi lay doon bi nga xamante ne ministère dina ko def ak waa ADPME ñun dañuy amuñu def dara lu dul jaajëfal ko maintenant nag li ñuy xaar mooy phase 2 bi nga xamante ne dinañ amoon solo parce que bëri na ay ndaw taskatu xibaar yu nekk si ay rédaction waaye daanaka gisatuñ fa seen bopp wala bëri na ay ndaw taskatu xibaar yoo xamante ne ñoom dañoo génn école amuñu liggéey mais bëgg nañ entreprendre donc nee nañ phase 2 boobu noonu dinañ leen permettre ñu incuber leen ñu accompagner leen pour ñu doon ay médias yi nga xamante day doon ay médias yu am doole loolu dina doon li nga xamante ne am na doole phase 1 bi tamit suñu xoolee médias yi nga xamante ne bénéficier na ñu xool jeune reporter yi fa ne ban accompagnement lañ ci am